jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. Ousmane Sonko mu mel ni kon mbir mi tàbbi na rek dem foofee ca TFM journaliste bile di Binta Diallo jamono ji kon juróomi weer a ngi ni moom liggéeyul ci bile télévision la ko waral ñu ni kon dafa joteek njiitam bile nag di Bouba Ndour ginnaaw gi ba mu yëkkati ay kàddu wax ko rek Ousmane Sonko booboog léegi kon mu mel ni moom woowatuñ ko waaye itam rek bokkatul ci groupe Futurs Médias moo waral nag moom ginnaaw ay kàddu ya mu yëkkati ci ab émission ba ñu ko invité woon moom ndaw sile mu ni kon moom dafa wax rek jëm ci Ousmane Sonko waaye boobook léegi kon dañ ko rek daal di tegee nele kenn waxul ay waxam te mu jàpp ni kon loolee moom àndu ci benn yoon te loolee yëfu yabaate dëgg la moo waral kon mu mer ba futu ginnaaw bi mu yëkkati kàddu yi. ñu daal di jeexalee xibaar yi léeg ci kàddu yi nga xam ni Fada Freddy yëkkati na ko ginnaaw concert bu mu doon amal foofee ca Toulouse ca réewu France moom rappeur bi lee di Fada Freddy daal di nay wax jëm ci tolluwaayu réew mi rawatina ci wàllu politique waaye itam rek njiitu kujje gi nga xam ni dañ ko daal di tëj di Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu mu jàpp ni kon Ousmane Sonko mile dañ ko war a bàyyi te loole bokk na ci li gën a ñoŋal wàllu démocratie mu jàpp itam rek jëm ci élection yi wàllu démocratie dong rek lañ ci war a amal fili ci réew mi jëm itam rek ci ñi nga xam ni ñoom la ñu seqal langue politique bile mu jàpp ni tam démocratie boobee dañ ko war a dëggal ci réew mi te bàyyi Ousmane Sonko kon mu libre mooy sax ni am nañu bile démocratie te loole buñ ko jàppee rek ak léegi dinañu xam ni kon lu bokk la ci ñun rawatina élection yi nga xam ni kon ñoo fi am ñëpp rek dañ leen war a bàyyi ñu bokk ci mbir mi.